dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien dikkaat na ci vote motion de censure bi nga xamante ni ci moo ngi ñeel naka contre le gouvernement Yewwi naka en mode de combat taxaw nañu naka boole seen doole ngir rek xeex ak gouvernement bi nga xamante ni moo fi ne Khalifa Sall ak ñooñam ñoom nag ñoo ngay ñaawlu ak naqaru arrestation député Massamba Samb ak ki nga xamante ni Modou Niang nee na ab stratégie naka bu pouvoir boo xamante ni ci dafa bëgg a priver opposition ci majorité des 83 voix yi nga xamante ni moom la am loolee nag moo tax nag ñu bëgg a taxawal ab motion de censure boobee ci assemblée nationale yéene kaay bi di Sud Quotidien te la xeyaat na ci leneen te moo di Pape Alé Niang ma nekkoon ca ndungu sin foofee sa sibi xotaan naka yéene kaay bi ne naka am na liberté provisoire ni ki démb bàyyi nañ ko mu jibi këram quotidien yéene kaay dikkaat ci démantèlement maanaam rek wekki ab réseau de faussaires boo xamante ni ci ni ki démb gisaat nañ ko passeport pour la fraude na yéene kaay bi ne passeport de service au cours de scandale plusieurs personnes yoo xamante ni ci jamono ji teg nañ leen loxo ci mbirum njuuj njaaj loo xamante ni ci moo ngi ñeer rek wàlluma passeport boobee enquête yéene kaay dikkaat ci motion de censure ni ki tey ji unité maanaam booloo opposition bi ci jamono ji naka moo ngi si xéeni méeni ndax boobu ak léegi naka jubooguñ waa wàllu taxawee ne tey ji naka la ñuy indi seen tontu ci li nga xamante ni moom la waaye Yewwi Askan Wi bëgg à travers jëm ci motion de censure boobu Yewwi Askan moom moo ngay maintenir pression bi nga xamante ni moom la am ci kaw régime boobee ca wàllu moom ci jamono ji ñoo ngay ñaawlu ak a naqaru ni si mu ni naka dañ leen a écarté fële kenn waxul leen li nga xamante ni si bokk nañ ci loolee tax nag mu ne leen finta ni naka Yewwi Askan Wi teg nañ leen seen kanamu li nga xamante ni si moom lañ dal dee def Seydou Diouf bu APR nee na naka moo ngi espérer ab désaveu boo xamante ni si moo ngi tukkee rek ci député yu wàllu yi Walf Quotidien moom ca la mu dikkaat rek moo di Air Sénégal si jamono ji nga xamante ni si moo ngi ca zone de turbulence si après ni mini guddi gu bët setagul la nekk vérité DG Alioune Badara Fall bi nga xamante ni nag daal dina ko yëkkati xëy dénk ko suñu naataango yi nee na diggante 25 novembre ak 3 décembre nee na nag enregistré nañu tolloo ko 5 jàpp juróom benn avion xamante ni si dañ koo bloqué nee na situation boobu nag dafa métti waaye nag balaa yàgg dara dina fi doon nag léeboo nag lu benn nee na bu fekkente ni Air Africa mu ngi doon jox bu léegi nag konoon saa si tamit lii nag du am benn jafe-jafe boo xamante ni danañ ko si daj Yewwi brandi ses arguments ay arguments yu dëgër këk nag la Yewwi teg wàllu moom moo ngay réserve li nga xamante ni moo di tontoom ci exposé de motifs jëm ci motion de censure bu nga xamante ni si benn xaaj ci opposition bi nag ci jamono ji ñoo ko taxawgum Yewwi parle de motion défiance à l'égard du premier ministre bi nga xamante dafa lànk ba tuddi suuf ne soumettre ab vote confiance jëm ci député yi Birame Souleye Diop nag la mu xamle moo ngay énumérer leur grief naka contre ki nga xamante ni moo di ba Amadou Ba ak ñamu ànd ak libéré yu naka nee na fi mu ne naka daanaka comme boole wuñ ci dara naka dañ leen a écarté naka ñoom dañuy taxaw jël seenu wàll jël seenu réserve niki tey ji naka la ñu war a àddu ci li nga xamante ni si moo di seenu réponse boobee examen d'une motion de censure niki tey ji suba naka Amadou Ba face à l'histoire Amadou Ba nag dina janoo ko taarix naka niki tey ji ndax tey ji naka la ñu amal naka loolee nga xamante ni moo di motion de censure bi nga xamante ni si waa ku jéegi ñoo ko daal dee amal ba tey ci yéenekaay bi dikkaat na ci beneen rapport boo xamante ni si lu jéggi daayo la ndax ci atum 2022 rapport bi nga xamante ni waa Reporters sans frontières moomu dañ di fësal naka nee na 533 journalistes yoo xamante ni si ay détenus lañ lu ëpp naka 57 juróom fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ni faat nañ leen 65 pris en otage 49 yoo xamante ni si réer nañu mer ba saa ci tembe kenn gisagul leen li ñu gis ci 24 heures yéenekaay bokk na ci naka mort détenu complot politique impunité Sonko moom pilonné na Macky Sall daanaka ni ki démb seen tas xibaar lu mu fa yekk Macky Sall rek dal koo fàtte naka loolee tax naka ñoom naka fi mu ne nii nee nañ bañatu ci dara ndax li Macky Sall nekkee ci doon ni dañ leen koo bàyyee l'info yéene kaay ne loolee tax naka fi mu toll nii naka coalition Yewwi Askan Wi taxaw na naka en ordre de bataille xeex dëgg la ñu bëgg a def rek ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall ndax fam leen jëmee naka boo moytu naka ñax du fa sax tribune yéene kaay dikkaat naka ci entente bi nga xamante ni moom la ñu bëgg laataa élection présidentielle yu 2024 yéene kaay bi ne nag ab bombe létale la boo xamante ni si ñu ngi ko taxal rek ki nga xamante ni si moo di Macky Sall nee na nécessité naka ngir teer les égos ak li nga xamante ni si moo di calcul union contre le parrainage ak code électoral bi loolu naka Yewwi Askan Wi taxaw na tembe naka ngir jéem koo xeex ndax fi mu te ni la ñu gis naka dalatul seen xel lii dalul xel kay lii quotidien ak libération xëy nañ cee fasal moo di rapport naka cour des comptes ak DAGE bu ministre des sports nag ak ki nga xamante ni si moo di ci wàllu média yi naka la part des vérités de Ngom Niang la mu ca xamle rek ne na cour d'appel naka waxut ne moom dafa détourné xaalis waaye nag dafa constaté ay écarts yoo xamante ni si loolee sax tax na moom daal day joxe ay explication nee na nag am na ñoo xamante ni dañoo taxaw rek ngir yàq deram waaye li libération yéene kaay wax naka moo di bambula boo xamante ni si moo ngi amoon rek ci jamono ji nga xamante ni moo di koppar yi yëkkati woon ngir xeexee ko li nga xamante ni moo di jàngare Covid yéene kaay bi nee na ay looxóor ay njombe kese yoo xamante ni si moo ngi ñeel ci ay dépenses yoo xamante ni teguwul fenn yéene kaay bi ne la mu toll ci koppar toll na ci 19,727 milliards yoo xamante ni daanaka juqar bi nañ ko ci yoo xamante ni si dañ ko doon luubal yéene kaay bi naka xëy di nettali ñi nga xamante ni moom la ñu tegagum loxo agence pour la gestion du patrimoine bâti ministre des mines de la géologie nga xamante ni moo di ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises ministère bi nga xamante ni moo ngàlloo microfinance ak économie sociale et solidaire yéene kaay bi ne ñooñu ñëpp naka daanaka laale nañ ci koppar yooyu nga xamante ni moom la njëkkati woon ngir xeexee ko Covid 19 ay looxoor ak i luubal yoo xamante ni ba ñu ko dajalee toll na ci 19,727 milliards cay Sénégal luubal rek libération yéene kaay dikkaat ci li nga xamante ni moo xewoon ca Mbour encore des arrestations yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci braquage boobu nga xamante ni si moo yóbboon ay bakkan foofee ca marché central bu Mbour 10 personnes fukki doomi aadama yoo xamante ni bokk na ci ki nga xamante ni moo faatoon ñoom ñëpp naka déféré nañ leen ci parquet bi yéene kaay bi ne rakku ki faatoon naka foofee naka daal dinañ koy teg loxo gannaaw
gannaaw bi nga xamante ni dawoon na nag lañ koy toppee moo di nag association recel de malfaiteurs ñaari malfaiteurs yoo xamante ni commis nañ ay braquage ak Ali Kouyaté moomee nag si jamono ji ñoom ñëpp nag cerné nañu leen loolu moo baax kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg